fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne def nañ ko muy journée way dawlu yi taxawaay éducation culture ci événement boobu. waaw éducation culture moom noonu ko baaxoo taxawee rek muy bisum ñaanal way dawlu sax bu ñu ko waxee kon la ci jiitu mooy ñaan nag kon dara gën caa kawe alxuraan waaye dara gën caa kawe xasida ak askar loolu lañ ko baaxoo defee rek muy saa bu ñu jàppee bis bi ñu soññee ko yëgle ko ci mboolem daayira yi nga xam ne aju nañ ci comité directeur bi rawatina section bi waaye di ko yëgal mboolem sëñ daara yeeg daara alxuraan yi ak daara yi xasida yi ak kuréel askar yi nga xam ne ñu ngi ci Touba ak li ko wër ñun ñëpp ñu bokk ko waajalandoo di ko waaj suñ ko dee waajal ba ak ci bis bi ñu dikk nag lañ doon waaj ci quartier yeeg ci daayira yeeg ci section yëpp ñu àndoon nag jëmmal ko fii nag yéen dafay jàng alxuraan xasida comme ni ñu ko baaxoo defee rek moom taxawaay boobu ba tey moom la culture di def xanaa ak di ci boole nag ay waxtaan yoo xam ne bii day soññ nit ñi ci fàttali leen ëllëg waaye fàttali leen lan mooy njëriñu ñaan way dawlu waaye at ma jot nag ñu tànn benn tomb ngir waxtaan ca kon daal ci wàccaa yooyu rek moom na ko commission culture daan baaxoo waaja daal kon ba tey ren jii loolu la ko waajee. taxawaay bi ci njàng mi ak limu kaamil yi xasida yi nga xam ne joxoon nañ ko daayira yi ndax loolu sëñ Cheikh matériel na ko. waaw lim bi moom xam naa fi ñu toll nii am na lu ñu ci amagoon waaye day mel ne xam naa bu ñëwee ba ci kanam ba sëmal takkusaan nag daanaka ci lañuy xam lim bi dëgg waaye moom am nañu rafet njort ak yaakaar ci ni nu lim bi daan toll rek jàpp nañu dana toll noonu way laa mopp ko ndax mboolem ñi ngi doon àndal kenn ku ci nekk da ngay gën a yokk sa pësteef ci wàllum njàng mi at ma jot luñ la loo jàngoon da nga jàng luñ toll way laa nga yokk ko at ma jot ñi ngi ci àndal ci diggante daara yi it day gën di yokk ndax at ma jot da nga gis daara yoo xam ne bii sax yow woo mën a joxoo leen leetar waaye jëlee dañ koy dégg xam ne lu baax la ba ci ren ji loolu am na loolu la ko moo tax ñu jàpp ni noonu njàng mi daan mel ci diggante alxuraan ak xasida jàpp nañ ne moom dana tolaat noonu way laa mopp ko incha allah waaw. jërëjëf mu mel ne itam gis nañ fi ay daara yu bari yoo xam ne wuute nañ ci ak nekk daara yooyu maanaam relation la boo xam ne wilaaya da koo am ak ñoom wala éducation culture moo ko am ba noppi di leen woo ci bis bi. waaw boobu moom ñett am na ci moom am na ci yoo xam ne bii relation maanaam éducation culture moo ko am ak ñoom ñu ñëw fi am ca yoo xam ne bii nag jëmmi wilaaya bi ci boppam moo ko am ak ñoom waaye am yooyu nag bis bi rek dañu am relation bis bi maanaam nga xam ne maam bis bi dañoo xam ne bisub lu baax la léegi ca lañ ànd ak wilaaya nga xam ne moom saa bu ñu fi jógee ku mel ni Sëñ Abdou Rahmane Daaru Muxti yàlla na yàlla yokk leeram moom at mi ñu ko njëkkee def muy 2008 ba wax ko dafa wax ne bis bi mooy bisam nga xam ne moom duñ ko soññ waaye moom moo ñuy soññ noonu la fi nekkee ba bi mu fi jógee Sëñ Abdou Lahad mi koy wutu donte diir bu gàtt la moom ci moom leeral nañu ni njàng mi Sëñ Abdou Rahmane daan jàng ci way dawlu yi saa buñ ko jàngee ba ci suba sa da koy tàmbaliwaat ca nee na li ci ëpp moom la ko daan féetale ba ci Sëñ Ahmed mii nga xam ne moo fi nekkit yàlla dogal ne taxawaay boobu la am ak ñeneen ñoo xam ne bii relation bi ñu am dëgg-dëgg mooy bis bi doon bis bi lu baax kon daara yu bari bari lu mel ne rabita bi ni ki noonu am na daara yoo xam ne bii nag moom jëmmi wilaaya lañu amal relation nga xam ne moom lépp lu wilaaya nekk ñu def ko ci am ñoo xam ne bii moom ni ma ko waxee jëmmi éducation culture kon daal ñett yooyu ñetti bànqaas yooyu ñoom ñoo fi teew loolu moo tax nag njàng mi fa mu toll di gën di yaatu di gën di yokk ndax kenn ku ci nekk ña nga am relation dañuy ñëw bu ko defee nag loolu moo tax nag day dem banaana wilaaya moo ko woote waaye waa dëkk bi ak li wër région bi ba ci réew mi ak bitim réew sax ndax fii ma toll nii jol naa ay limite bi nag Kolda la jógee amem si fi ne Fuuta la jógee kon day mel ni ñu ak réew mi yëpp ñoo ko ànd. ndax am na daara yooyu egsi wuñ ci jotaay bi waaye ndax seen i lim yéen a ngi koy jot ci wàllu njàng. waaw kay waaw loolu it am na daara yoo xam ne bii maanaam ñoom ñëwuñ sax waaye maam seen jàng dañ koo jàng yónnee ñu ko am daara yoo dañuy jàng indi seen lim ba noppi téewaatut ñu yendoon fii jàng waaw kon ñett yooyu la am nañu dañoo jàng seen i daara waaye mënuñoo ñëw am ñoo xam ne bii dañoo jàng bañ leen waxee ba léegi dañoo jàng ab lim bu am solo andi ko biñ jigee fii ñu yendu am daara yooyu nag moom dañuy bàyyi ba ñëw buñ jikkee door a jàng waaye mboolem limi daara yooyu yëpp nag dañ koy jot ndax rapport bi nga xam ne moom la ñuy présenté mboolem daara ju mën a doon ak foo mën a jógee lépp loo jàng ci alxuraan wala xasida wala askar dañ koy bind comme niñ ko defee ci daayira yi ak section yi loolu moo tax kon daara yi moom daara ju nekk lam jàng rek noonu la ñu ko bindee ci ñetti anam yooyu. ndajeem diine la saa buñ dajalee nit ñi ba waxtu tàkkusaan du ñàkk ne am na thème boo xam ne moom la lees war a waxtaane booba ban thème la. waaw xam nga at ma jot commission bi day tànn thème boo xam ne bi sax dana jiitu bis bi nii at ma jot day tànn thème boo xam ne bii moom lay fàttali nit ñi way faatu ren ji nag ñu tànn xàq yi nga xam ne moom la ñu ameel ko faatu di ko waxtaanee ci rajo yi
di ko waxtaani site internet yi nga xam ne loolu moom képp ku déglu rek da nga ci mën a jël ay bind ba xam ne yow kat soo amee sa way faatu ak yi amel nga ko te boo ko sàmmonte ak moom mën naa waral ëllëg bàkkaar am kon thème boobu lañ tànn ren bu ko defee thème boobu nag niñ ko doon waxtaane ci rajo yeeg quartier yi buñ dikkee ba fii nag ba ngoon sëñ Xaadim Mbàkke Muhammad naka jekk moom it thème boobu danañ ci ñëw waaye nag dana soññuwaat nit ñi fàttali leen lan mooy faatu nan lañ ko war a waajale ak ëllëg li ñuy xaar ak njëriñu ñaan aji ko faatu nga xam ne daal kon tey bis bi dañuy jëriñ ñi nga xam ne ñoo faatu waaye dana jëriñ ñi nga xam ne ñoo fi nekk kon loolu seen waxoon ni isu du'a yanfa'u maytan fil xubur wa yanfa'u hayya wa yujibul ujur kon bis bi loolu la làmboo ñi faatu ay ñaan ak ay sarax ak ay fidaaw la ñuy defar njëriñ leen ñi fi nekk nag ñu fàttali leen seen ëllëg kenn ku nekk boo jógee fii xam ne kat waajal faatu jot na yokku sax jàmm yàlla jot na yokku lu baax jot na moytu asfaan jot na noonu it lañ koy jàppal nga xam ne même ba ci sax ñi nekk ci hôpital yi sax dañ ci yëg seen bopp loolu xam naa commission sociale lay concerné waaye daal dañuy jariñ ñi fi nekk waaye di jariñ ñi fi jóge a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin seydina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ginnaaw bi ñu leen nuyoo di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila cheikh mouhamadul muntaka basiru yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu yéene liggéeyal maam ju baax ji yàlla defal ko ci kaw njot ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye du nuyu tamit waa commission waa section wilaya bu Touba ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara communication culture buñ ko waxee maanaam li aju ci biir lépp dafa bari waaye nag seen taxawaay ci bis bi mooy li nga xamante ne moo leen tax a jug di ñaanal way dawli yi ndax kenn ku ne bu sañoon boo faatoo ñu fàttaliku la ndax la dalee ca suñu maam Adama ba ki mujjee faatu dañ leen di ñaanal ngir fàttali na ndax am na si ñoo xamante ne depuis bi ñu génnee àdduna ba nëgëni seen mbokk yi daanaka fàtte nañ leen bu yàgg a yàgg léegi nag li seen taxawaay mu ne ñu ne ñaanu way dawli saa yu ñëwee communication culture da ci am taxawaay bu am solo mooy rôle bi mu ciy joué moo yor wàllum jàng alquran ak xasaayid yi ak askar yi nga xamante ne loolu mooy seen taxawaay ci biir bis bi. commission bi sasoon nañu ay kaamil ndax quartier bu ne sas nañ la bu dee kaamil yi mën nañ la quartier bu ne sas nañ la ay kaamil 313 kaamil waaye quartier bu ne dañ laa wax ne la sa quartier bu ne nañ la jàngal 113 kaamil même tamit ba ci xasaayid yi tamit sas nañ xasida bu ne sas nañ ñu ko am na xasida yoo xamante ne 113 lañ ñu ko jàngaloo. waaye dañoo boole woon sas bi yëpp lu jëm ci way dawli yi ak yi jëm ci journée culturelle bi nga xam ne moom lañ dëgmal ci suñu kanam di 31 décembre waaye 313 yooyu noonu dañ ko jël séddale ko ci quartier yi yenn yi dem ci way dawli yi waaye yenn yi itam jëm ci journée culturelle ba incha allah. daayira yi ak daara yi nga xam ne da nga leen fee gis ci mbooloo mi ñooñu ñi nga xamante ne dañ leen a invité pour ñu ñëw teewee jataay bi bokk si li nga xamante ne mooy ci wàllum ñaan gi am na daayira boo xamante ne mi ngi ci suñu biir ci soxna yi ñu koy wax Nuuru Muniiru ndawi Serigne Salihu Mbacke soxna Awa Fall jaaj koy jiite moom moo toogee ci suñu côté nday càmmooñ bi mooy daayira bi nga xamante ne ñoom dañoo ñëw ngir jàppale ñu si liggéey bi waaye jàppale ñu si taxawaay bi nañ xam lu ñu fi indi ndax kenn ku ne na xam ne kullu nafsin saa'iqatul mawti bakkan bu mas dund dina mas de ala kulli xaal dañu mas a faatu kon kenn ku ne li ngay ñaan sa bopp nga koy ñaanaloo ko da ngay ñaanal way dawli waaye mel na ne sa bopp ngay ñaanal ndax saa soo ñaanee rek day desuwaat ba ci yow kon nañ bàyyi xel bis bi bàyyi xel ñi faatu saa su ne ñu leen di fàttali ku mën a saa su ne sax boo jàngee kaamil yéene leen ko addiyee leen ko yónnee leen ko ba ci xasida yi ba ci askar yi waaye li ma si dolli tuuti rek ba lañ mën a tëj mooy sas yi nga xamante ne jox nañu ko ci quartier yi dama koy soññuwaale waa quartier bi ñu bàyyi xel bu baax a baax xam ne saa yu ñu leen ko joxee rek ngir suñu bopp moo tax ñu jox ñu ko waaye ngir bëgg leen a forcer wala bëgg leen a jàngaloo taxul ñu jox leen ko kon nañu dellusiwaat suñu xel bu baax a baax te bàyyi xel bis bi bu baax a baax a baax